jërëjëf mbokku téléspectateur u seen télévision Somo TV maa ngi leen di nuyu di leen ziare di leen jox seen wàccuwaay ak seen yéeguwaay xam naa ne aussi namoon ngeen ma waaye it na ngeen jàpp ne man it namoon naa leen di leen nuyu di leen ziare di wax képp nga xam ne ni yaa ngi bàyyi xel seen télévision Somo TV maa ngi lay nuyu di la ziare di la jox sa wàccuwaay di nuyu sa lépp buñ jógee ci loolu nag ñu daal dellu siwaat ci li nga xam ni tey chaque jour moo ñuy tax di déplacer wala tax di def muy jàmm ak salaam di loo xam ne aussi mooy bégal askan wi di loo xam ne aussi mooy ànd ak askan wi di loo xam ne ni tamit mooy lu neex askan wi mbokku téléspectateurs yi bu ngeen gisee jataay bi encore da ngeen di jàpp ne rek ci at mi ñu nekk la di at mu bees muy at mi nga xam ne tey dañ ciy waajal dugg muy 2025 alors tey nag période bi may wax ak yow ñu ngi ci maanaam décembre nag bu yegsee da ngay daal di gis ne programme yi day bare da ngay daal di gis ne artistes yi aussi dañuy taxaw da ngay daal di gis changement lay am ci réew mi alors kon donc tey nag ñu dellu siwaat ci ki nga xam ne nii mooy Issa Mansour Diaw laay wax sax ndax bu ma nee Issa rek Issa laa xamoon waaye tey Mansour Diaw la ñuy wax ndax xar day weesu mbote Issa léegi kilifa la Issa léegi grand la mais ci suñuy jamono ñun dañ ko daan tooñee Issa comme ni mu ko daan waxee léegi nag tey Mansour Diaw la tey moom lañ toogal bëgg waxtaan ak moom tuuti ci lu gàtt ci bés bi nga xam ne nii moom lay waajal Mansour Diaw ñu bàyyi ko mu nuyoog téléspectateurs yi nga xam ne nii ñoo ñuy seetaan ñu laaj ko nag ci bésam bi laaj ko aussi ci tuddeem yi laaj ko aussi fan la koy defee ak ku bëgg ñëw naka ngay def Issa ñu bàyyi la nga nuyoog téléspectateur Somo TV yi lay seetaan. asalaamaaleykum maa ngi nuyu ñëpp di siyaar ñëpp di jox ñëpp seen wàccuwaay bon di nuyu waa kër gi nga xam ne fii sama kër la muy Somo TV du dëgg di nuyu Cheikh Somo di la nuyu bu baax a baax di kontaan ci yow. macha allah ndax affaire bi ba ma koy door ba dara doonul dara man a yow ñoo ci ànd. waaw di nuyu ñëpp di nuyu tamit aussi waa Kër Massar di nuyu waa Kër Massar bu baax a baax nuyu bu kawe. waaw parce que fii mooy sama pari du dëgg. rawatina Alaaji Paate bi nga xam ne fa laa yeewoo Alaaji Paate Sotoraak Arafat Grand Médine ñëpp maa ngi nuyu di nuyu tamit aussi waa Pikine Ginnaaw Raay Marché Waranka waa Thiaré HLM 1 di nuyu képp koo xam ne yaa ngi bëggee Mansour Diaw. maa ngi lay nuyu di la sant di la ziar bu baax a baax di la nuyu tamit Cheikh Somo. merci beaucoup sama nuyoo dama lay fay Mansour Diaw alors donc Mass di nga nuyoo maanaam téléspectateurs yi nuyu maanaam képp nga xam ne ni yaa ngi yeew fi nga xam ni mooy Kër Massar di sa cosaan di fi nga xam ne ni moom nga am di sa pari di sa fépp yaa ko wax ci say vidéo wax ko aussi ci biir concert yi nga xam ni moom ngay jouer alors Issa. ñu gis tey nga ñëw sol sa chemise mais et puis dafa am loo xam ne tey dinaa ko laaj profité laajaale ñoom tailleur yi ñoom seen bopp la ñuy ñëwal lu rafet man loolu remarqué naa ko seen bopp la ñuy ñëwal lu rafet mais ñun tey bu ñu doon commandé ñaw en tant que animateur wala journaliste wala benn producteur dañuy ñawal ñaw yoo xam ne lu waaye xam doy na si sama gis-gis quoi ñoom dañuy ñaw di ñu bàyyi ndax boo xoolee Issa tey li mu sañse nii xam naa après dinañu am PC yi parce que comme affaire daf ñu xoj mu nekk loo xam dañ ko bëgg a profité jàllale ko muy bés bi nga xam ne moom lay waajal Issa bala ñuy ñëw ci sañse beeg yooyu ci kaw ak ci suuf. alors donc lan ngay waaj rapidement. bon ñi ngi waaj benn événement boo xam ne daf ñoo ñor. événement boo xam ne suñ borom dogal na ni dañoo def première édition bi defoon ko ku ci nekk xam nga naan mun na ko wala munu ko. suñ borom dogal affaire bi jàll ci jàmm réussir neex ñu defaat deuxième édition bi noonu léegi nag dañoo nekk ci troisième édition parce que ni wax dëgg yàlla Cheikh Somo nit ki nag booy def si benn ngay commencé. lu dëgg dañ def première édition defoon ko plein air xam nga deuxième édition bi aussi fi ñu ko defee woon plein air xaju fa sax. ñu génnee ko ci bayal bi. troisième édition bi ñu war ko yóbbu festival des Pins le 28 décembre incha allah. festival des Pins moo nekk fan. festival des Pins moo nekk boo rombee Biros d'Or bi tuuti. mu dendal hôpital bu mag bi. waaw boo jugee côté Extension moo nekk à gauche. boo jugee côté Malika moo nekk à droite. ok moo nekk ci booru. hôpital bi moo nekk ci booru hôpital foofu mooy festival des Pins am na sécurité xam nga aussi tamit ci kaw tali bi la nekk du dëgg. waaw loolu daal la ñuy wàcc le 28 décembre ak Mansour Diaw troisième édition ñu war koo defee festival des Pins. festival des Pins xaw ma ko woon de waaye bëgg naa koo xam te xam naa ne dinaa ko xam ndax dama ciy topp Mansour jour booba ak seen télévision Somo TV Mass la moo tax nga préféré dem foofu ren. waaw parce que kon li ma la wax rek parce que nit ki moom wax dëgg yàlla man suñu borom dogal na ni sama waa staff dañuy liggéey ñoom jëf lañ gën a war a mën
waaw jëf lañu gën a mën ka wax du dëgg yow xam nga ci dara sama waa staff dañuy liggéey fii laa toogoon ma ne wax dëgg yàlla suñu borom moom li mu yor moom moo ko moom te da koy maye boo bëggee yem fii fa la lay yemloo waaw mais suñu borom dogal na ni nag festival des Pins ñu war fa def suñu 3e édition le 28 décembre li tax ñu jël salle bi gëm suñu bopp te xam ne suñu borom dogal na ñun am nañu fit ci aar barki yonent bi am nañu fit ci aar te am nañu mental te am nañu staff bu baax kon war nañu mën a jël festival des Pins di fa say nit parce que ñun affaire bi def nañ ko plein air xam nga def nañ ko lu ne du dëgg nit ñi ñëwal ñu mais pourquoi pas parce que suñu borom dogal na ni affaire yi booy ñaan da ngay ñaan avancé du dëgg kon samay nit samay doomu yaay waa Kër Massar dañ ma dooleel moo tax suñu borom dogal may dem ba festival des Pins di fa tëgg du dëgg waaw mi ngi noonu daal acca kon donc ñoo ko déggandoo festival des Pins kon festival des Pins su ma juumul pain ci français mooy mburu kon donc festival des mburu kooku nag kan moo ko fas yéenee def Mansour Diaw man sama bopp personne sumo maa ngi woo képp nga xam ne ni yaa ngi yeewoo d'abord fii Kër Massar bi nga xam ni moom lañ am mu am ko moom génnul demul fenn ne Kër Massar a ko ñor fas yéene ko defee Kër Massar kon man personne sumo maa ngi woo waa Kër Massar yëpp Mansour ku ci mel ne comme kan ngay woo ci bés bi ndax xam naa ne ñàkkul nga am ñoo xam di nga tudd seen tur ndax dëgg la lii du si nag bi xajul ci cin li ndax ku nekk tey mun naa ne jot ne kartam jot na invitation bu dee ñi nga war a parrainer ñi nga war a sargal ku nekk jot na carte yi ndax carte yi gis naa ne promo bi jàll na ndax maa ngi koy gis fu nekk ci àdduna bi ku ci mel ne comme kan ngay woo ci bés bi ndax war ngaa woote ndax boo wootewul defe naa ne am na ñoo xam ne dinañu gis seen bopp ndax balaa ngay laax jaay nga laax lekk ku ci mel ne comme kan ngay woo ci bés bi. bon ku ci mel ni ki nga xam ne tamit mooy sama grand muy grand Assane. grand Assane nekk grand bu baax boo xam ne dafa nekk sama koñ waxuma sax man mais maanaam mbëri yéet champion yi nekk sama koñ muy footballeur yi nawetaan yi yëpp da ciy dugal loxam man sama bés barki yonent bi saa yi ma xewlee moom da ciy jàpp sama bés du dëgg ba pare tamit lu ma ci gën a amal solo mooy daf may wax ay idée daf may jox ay conseil muy grand Assane Seyri Nday mu baax xam nga waaw baax ku gën ci man barki yonent bi di ko woo si bis bi grand Assane comme d'habitude ni ma ko daan defee xam nga dama daan bu ma amee événement dem ba këram laaj ko idée laaj ko conseil mu wax ma ba pare génnee xaalisam jox ma kon moom ñu ngi koy woo ci bis bi grand Assane mention spéciale di la woo ci bis bi le 28 décembre incha allah bon su ma jógee ci grand Assane Ndeye Fatou borom Amérique Ndeye Fatou Siri Sele Ndiaye yaayu mañang ku baax ku gën xam nga taalibe Sëñ Fàllu bi Ndeye Fatou moom maa ngi koy woo ci bis bi ndax Ndeye Fatou Cheikh ku baax a ngi noonu magu Mimi Ndiaye magu Aïda magu Ma Abdou xam nga ku baax a ngi noonu ku gën ku riis barki yonent bi di ko woo ci bis bi Ndeye Fatou yaayu mañang sama xarit maa ngi lay woo ci le 28 décembre incha allah festival des Pins ndax yow sama xarit nga bon bu ñu jugee ci Ndeye Fatou maa ngi woo ki nga xam ne mooy Omar Niang damay taxaw ci moom parce que ndax lan daf may conseiller daf may jox ay idée moom ay affaire am sax du dugg sax si aar parce que àndalul sax aar ndax li muy liggéey àndalul loolu mais Omar Niang daf may woo di ma conseiller daf may woo di ma jox idée daf may woo naan ma su defal nii man suñu borom dafa dogal Cheikh ma am ay grand yoo xam ne dañoo nekk sama ginnaaw moo tax néew ba du ma def erreur de mais pour ma def erreur ci aar du yomb parce que dafa am ay grand yu nekk sama ginnaaw Omar Niang di ma conseiller ama di ma dooleel di yëkkati xaalisam di ma jox du dëgg mention spéciale Omar Niang ki nga xam ne tamit mooy Moussé Niang Cheikh ba pare damay taxaw foofu parce que kooku kilifa la parce que doomam laay àndal pas Aline Niang mais kilifa bu mag la mais wóor na yonent bi daf may woo téléphone di ma conseiller di ma jox ay idée par yenn saa yi sax mu bind texte envoyé ma xam ne ma Mansour wayal lii wala waxal lii nii muy Moussé Niang sama papa la sama papa la di nuyu kër googu ñëpp Maram Jaxate aw buru këram maanaam ni mu mel ci man at fi mu toll ci man Maram Jaxate série as kooku dama koy booleel suñu borom rek yàlla fay ko mention spéciale waaw Maram Jaxate at waa kër gi ñoom daba waa kër gi daal jël naa nuyoo bi yëpp teg ko sama loxo papa Moussé Niang waaw di siyaar ñëpp di bëgg ñëpp bon xam nga affaire du jeex ku ne xam na ni tamit aussi ki nga xam ne tamit mooy suñu waa kër
sama famille aussi dañuy jàpp sama carrière dëgg sama staff sama manager en pro waxi nopp mention spéciale ñoom daal waaw di siyaar ñëpp di wax ni ñëpp daal le 28 décembre woo naa ñëpp xam nga rawatina sama tuddee yi sama parrain yi sama marraine yi mais dafa am benn ñëwal ñu si tuddee yi ndax tuddee am na ñoo si waaw am na solo parce que ku ci mel ni Binta mécanicien yi nga xam ne suñ borom dogal na ni xam nga mu nekk sama xarit nekk sama doomu yaayu Ndeye Dieng Binta mécanicien jigéen ju mën góor dama ko fentel lu garaaw waaw jigéen Binta mécanicien xam nga ko borom TikTok bi du dëgg dafa mel ne maa ngi koy gis te mu ñuul ni waaw Binta mécanicien sama xarit la sama nit la moom mooy sama marraine d'honneur Binta mécanicien doomu yaayu Ndeye Dieng xam nga nekk jigéen ju mën góor nag di liggéey boolewu ci wax boolewu ci dara moom bis bi le 28 décembre dama ko woo moom mafia ñëpp ñu ñëw waaw nee naa Binta képp ku yor mboto dama bëgg nga ñëw fekk ma festival des pains ndax moom bis bi moom moo ko moom Binta mécanicien moto la quoi waaw mécanicien mboto la kon kay Binta war na mën liggéeyal sama moto léegi barke yonent bi ndax liggéeykat la kooku jigéen ju mën góor la xam nga jigéen ju mën góor la mu nekk ku baax ku gën ku mu bëgg di waaj le 28 décembre ay idda borom Malika maa ngi ñu ko woo si bis bi da baax aussi da baax doomu yaayu Lagros 2 borom alaaji Paate da baax bis bi yow yaa xam moom ñoom alaaji waa garage alaaji Paate ba ñoon bàyyi xam nga ñoom ñëpp bëgg naa ku ci nekk fëx daal di ñëw fekk ma festival des pains Mimi Ndiaye at Maam Touré salon di leen woo ci bis bi parce que nit ki mun nga luye ay 16 mun nga luye lu ne mais mënoo luye ay doomu aadama waaw mais Mimi Ndiaye ñoom moon Maam Touré suñ borom dafa dogal seex ñoom ba dara doonul dara la ñuy jàpp sama bis man ñoom sama premier anniversaire ba nii ñoom dañuy ñëw sama bis kon bii nga xam ne moom a gën a ñor mooy bis bu gën a mag ci bis bi muy le 28 décembre incha allah Mimi Ndiaye Maam Touré Aïda damaa bëgg yéen ñëpp ngeen waaj ko xam nga ndax bis bi moom seen bis la waaw seen bis la di woo mafia bi yëpp waa Teke Jaw nga xam ne suñ borom dogal na ni sama champion bi nga xam ne mooy Bébé Kaza laa am combat le 28 décembre incha allah ci kàttanu yàlla mbaaxam Bébé Kaza damaa bëgg incha allah 19h le 28 ci 19h. day fekk mu daan waa ji ñëw fekk ma festival des pains waa Teke Jaw ak Bébé Kaza di ko ñaanal ndam bon di ñaanal tamit ki nga xam ne mooy Saawaalo nga xam ne moom tamit champion la am combat le 4 janvier di ko ñaanal ndam di ko wax ne le 28 décembre moom dama bëgg mu àndal mafia yëpp daal di ñëw festival des pains bon ki nga xam ne tamit mooy Aline Badara Seck Cheikh Samo Aline Badara Seck ku baax ku gën ku ma bëgg ndax suñ borom dogal na ne nag alaaji nga xam ne moom ma booleel moom alaaji daa nekk alaaji Paate di def lu baax alaaji daa nekk alaaji Paate di xool li nga xam ne dafa bon mu jël ko defar moom moo ma booleel Aline Badara Seck di yëkkati xaalis bu bëri di ma jox du dëgg kon alaaji moom dama koy woo ci bis bi di wax ni waa alaaji Paate yëpp nañ ñëw gunge alaaji mu ñëw fekk ma festival des pains ndax doomu yaay Aline Badara Seck la Aline Badara Seck dafa tukki woon nag dafa demoon France mais ñëw na xam naa du yàgg dara dinañ ñëw këram waxtaan ak moom parce que kartam dem na bu yàgg avant moo jóge France kartam dem na mais incha allah ci kàttanu yàlla dañ fay ñëw ndax moom ku nit ku baax la Aline Badara Seck bu ñu jógee ci Aline Badara Seck bon monsieur le maire nga xam ne mooy Bilal Diatta ku baax aussi gën koo xam ne tamit day jàppale jeunes yi nekk Kër Massar yëpp xam nga muy Bilal Diatta xam nga di wax tamit Rama Ndiaye aussi Rama Ndiaye nga xam ne moom mooy adjoint maire du dëgg waaw tar Rama Ndiaye di ko wax ni daal bis bàyyi noonu le 28 décembre Bilal Diatta moo ko moom du dëgg Moussa tamit maa ngi koy woo ci bis bi du dëgg ndax ñoom ñëpp monsieur le maire la ñuy àndal di ko liggéeyal liggéey bu rafet tar Rama Ndiaye xam nga di leen woo ci bis di leen wax daal monsieur le maire Bilal bis bi mi ngi noonu bëgg naa nga jàpp ci bu baax a baax ndax yow bis bi boo ci jàppee da nga see war a jàpp boo ci jàppul da nga see war a jàpp du dëgg kon jàpp ci waaw bon bu ñu jugee foofu tamit aussi parce que tuddee yi marraines yee parrains yee yëpp damaa bëgg ku ci nekk parce que comme Cheikh Samo li may wax rek maanaam nit ki dama koy tàmm di wax nit ki mun nga luyee lu ne mais mënoo luyee ay 16 parce que man Mansour defu ma lu tax nit ki ma woo ko téléphone éviter sama bis parce que mu bañ a ñëw parce que nit ki jox naa leen respect jox naa leen cër ku ma romb naa leen nuyu naa leen sant mais nit ki nekkul événement ku ñëwul rek da nga ko war a nekkoon nangam parce que di nga waaj bis ba bëgg a dem doo xam loolu lan moo la sax dem loo doo xam lan moo la téye
lu tax demoo wala dara mais en tout cas daal today woo naa ñëpp nañ ma ñëpp ñëw dooleel soxla ma dara la laa soxla muy nit ñi ñëw mobiliser ñëw fekk ma festival des pains. jàppale la oui tey dafa am solo li tax mu neex ma mooy olof dafa ne balaa ngay laax jaay nga laax lekk te su ma juumul mu tegaat ci ne bay ci sa oomu tànk te boo xoolee ñi ma fi tudd ñëpp Kër Massar gi la ñuy yeewoo kon jóg leen ngeen jàppale Mansour Diaw ci bésam bi nga xam ni moom lay woote di bés boo xam ne ne ku ma fa dëgg ne ma masa lan ngay wax sa staff encore ndax gis naa ne say programme day am organisation c'est trop ndax dama naan vraiment Issa ni muy organiser programme am dafay naaj damay gis du am histoire du am dérangement du am dara ba pare boo paree da ngay ñibbi tranquille sans problème secret bi lan la. waaw secret bi mooy ñu am mental laa àndal parce que suñu borom dogal na ni man Cheikh li may waxtaan ci aar sax bëriwul. loolu bu ma ko waxee sax nit ñi dañuy naan kii nu mu demee noonu man li may toog di waxtaan ci aar bëriwul parce que ñi ma nekkal ñi may fréquenté ay intellectuel lañ. ku ci mel ni Lamine Coulibaly boo toogalee moom ay idée la lay wax leneen maanaam ñun ay projet la ñuy def. ay projet la ñuy teg mais nekkul da nga war a toog rek da nga war a waxtaan ci aar par force ñun dañuy teg ay projet dañuy naan nii gisoo le 28 bii nii projet la boo xam ne dañ ko war a def anniversaire mais instant bii nii ñun pare nañ ci de bis bi rek lañuy xaar mu ñëw. mais ñu ci leneen ñu ci leneen instant bii nii ku ci mel ni Lamine Coulibaly ku ci mel ni Babacar Nguer nga xam ne mooy borom moyo yi boo bëggee moyo bu baax. boo bëggee moyen bu rafet. moyen yi ñuy sol nii moyen Chelsea moyen Barça Sénégal boo ko bëggee wool Babacar Nguer mu indil la moyen. Babacar fu mu nekkee. boobu Babacar Nguer fii la nekkee Colobane la nekkee Kër Massar fii nii Colobane. nekk koo xam ne mooy jaay sama ndil la ba pare ñoom ay intellectuel lañ ñoom laay toogal am pour waxi nopp sama ménageur. Fatima ñoom Ndeye Ndiaye xam nga ñoom Pape Souley Ndiaga da baax maanaam boo limee staff bi da ngay juum. parce que ku ci nekk ñoom dañoo am benn xel boo xam ne du ñu toog naan dañuy waxtaan ci art wala nangam parce que artiste la mais ñun dañuy teg ay projet wax ay idée xam nga teg ay projet ne lii nii at Mansour lii nga war a def nii at bi at benn di ñëw leen instant ñun décembre bee di ñëw li ñu war a def xam nañ ko instant bii may wax ak yow ok waaw li ñu war a def xam nañ ko ok waaw moo tax sama waa staff dama leen di wax mention spéciale waaw parce que ñoom wax dëgg yàlla ñoom dooleel nañ ma te bis yi maanaam day am organisation. ku ci mel ni Tamsir maanaam sama staff dafa am ay intellectuels yu fa nekk. Tamsir nga xam ne moom tamit dalay wax ay idées yoo xam ne da ngay naan lii lu mu doon comprendre nga. dalay wax ay idées yu am importance ne la defal lii ak lii ak lii parce que ñun ñëpp après dañ ciy déggoo waaw bu ñu jógee foofu nag Cheikh dafa am samay nit yoo xam ne. muy waa Sindaxu. Sindaxu mooy. waa Sindaxu benn groupe la boo xam ne. ñoom samay nit lañ. non Sindaxu. waaw Sindaxu waaw Sindax la quoi. waaw Sindaxu la. ñoom ñoo tuddee seen bopp waa Sindaxu. non attends. waaw Sindax. waaw Sindax dañ ko da nga modifier tur bi def Sindax nga wax wala. non mais ñoom nag ñoo def waa Sindaxu mais man xamaguma ndax Sindax yi dox la. d'accord. voilà loolu après foog ma laaj ko. ki nga xam ne mooy Demba. donc président sax laa koy laaj. mooy Demba di jël niveau bi di ko teg ci loxo Demba. parce que Demba mooy président bi nekk waa Sindaxu yëpp. ñu nekk ay jeunes yu am jom di liggéey nangoo liggéey. ma def sama parrain muy Serigne Digal. waaw Serigne Digal laa def parrain bi. waa Sindaxu ñoom Jean ñoom Demba ñëpp mafia bi waa Sindaxu maanaam bu ma limee sax damay juum. mais waa Sindaxu damay jël nuyoo bi at woote bi teg ko ci loxo Demba. boo ko tegee ci loxo Demba dina ko jotali ñëpp parce que moom mooy président bi foofu noonu waaw di woo Serigne ay fameem nitam doomu yaayam yëpp ñu ñëw fekk ma festival des pains comme li ma lay wax rek mën nga luyoo lépp mais mënoo luyoo ay doomu aadama. sa kàddu mujj Issa lan la looy tëjee actuellement tey pour tàggatoo ko gars yi di leen jox rendez-vous ci le 28 décembre. bon li may tëjee mooy li nga xam ne tamit aussi parce que Kër Massar suñu borom dogal na ni da ngay tëgg événement nit ñi dañuy toog ba heure bu leen neex soog a ñëw. surtout. événement bi nag dafa nekk événement boo xam ne ku guddee ñëw da ngay fekk mu tas wala mu jeex wala li nga fay fekk day fekk mooy loolu. suñu borom dogal na ni boîte bi dañ koo jël mais dañoo jox heure. dafa am fu mu war a yem. du dëgg kon à partir de 21 heures. la commencé incha allah 21 heures na ñëpp fekk leen ci boîte bi. 21 heures lay commencé. 21 heures lay commencé.
jeex après ban heure. xam naa parce que programme moom wax dëgg yàlla di nga xam heure bi muy commencé. mais doo xam heure bi muy tas mais. en tout cas ñun voilà. en tout cas boîte bi ñoom dañ ñoo jox heure. dañoo jox heure boo xam ne mun nga ko wax tamit aussi nit ki naan mën naa bàyyi ba est-ce que heure boobu sori na wala dara mais jox nañu heure boo xam ne heure bi soriwul du dëgg kon bëgg nañ nag wax dëgg yàlla 21 heures dafa fekk ñëpp 21 heures dafa fekk fa ñëpp ñu parce que ñun incha allah 21 heures 22 heures dañuy yëg ci ñu kaw seen commencé suñu programme. ok léegi su ko bëgg a ñëw te amoo numéro téléphone wala yooyu parce que mën nga bëgg a ñëw aussi nga réer jógee fu sori. parce que du Kër Massar kese. dëgg la. ban numéro la ñu mën a wootee. dëgg la léegi parce que affaire bi dañ ko def affaire bi entrée prévente yi instant bi disponible na. prévente 3000 jours yi 5000. table 50000 xam nga table yi moom wax dëgg yàlla moom jeex na. mais attends table 50000. waaw ma xool affiche yi booy ma xool affiche yi. waaw say ménagère sa ménagère la wala say staff bi lañ bokk. si staff bi lañ bokk ñii ñoo bokk si organisation yi. ok du dëgg. d'accord. ñu noonu. voilà. waaw Somo TV gis nañ ko ci de. waaw mais Somo TV. très bien ci lépp. ok eggaleel. ok bon léegi li nga xam ne mooy entrée bi. ñu def entrée prévente 3000. jours yi 5000 def table 50000. ni may waxee yow nii table yi su ma juumul benn table moo ci def xaw ma ñaari table. mais attends table yi day am lekk day am table yi ponce. waaw table yi ku ne xam ne table 50000 bi dinañ ko dressé boo xam ne parce que loolu laa wax sama ménageur ma ne ko. mais attends man est-ce que du ma ñëw xam nga man bon en tant que caméraman damay ñëw bon. danaa may felaale. waaw mais est-ce que du ma ñëw ànd ak soxna si trésor. non ñu ànd dem bu ñu jël table bu 50000. table ñu mën a cons tamit aussi. parce que ñi may laaj am na ñu may laaj table bi table yi ñaar moo si def ba pare table yi 5 personnes la. 50000 5 personnes ba pare da ngay table bi wax dëgg yàlla moom dinañ ko dressé boo xam ne. macha allah xam naa ni di nga fa lekk daal li nga fay lekk daal di nga ko fa bàyyi. yéen a mën a organiser man yéen laa gëm. noonu lañ ko organiser man yéen laa gëm. nga xam ne def table 50000 xam nga bëgg ñëpp xam nga prévente yi instant moom disponible na. ok parce que gars yi nañ jënd ci 3000 bu ko defee. ñu daal di mooy loolu noonu teel a am seen prévente nga xam ne jour bi ñun 5000 la ñuy jaayee du dëgg. léegi boo bëggee nga xam ne da nga bëgg prévente wala nga bëgg ticket wala nga bëgg laajte information ci bis bi. da ngay def 78 293 59 55. 78 waaw 293. 59 55. wala nga def 77 352 80 86 dëgg ñaari numéro yooyu ngay jël. wala nga def 78 460 29 37. boo leen wootee rek incha allah ci kàttanu yàlla di nga am information yu leer naññ ci le 28 décembre incha allah. waaw di woo ñëpp di aussi tamit Cheikh Samo. parce que samay nit ñi dañoo bëri boo xam ne doo ngay sant ci bàyyi ci maa Abdou tamit maa ngi koy woo ci bis bi maa Abdou taalibe sëñ Babacar Si Malick bi. jolof bi maa ngi koy woo ci bis bi di woo ki nga xam ne mooy Mbaye Ndiaye bala mooy sa couture doomu yaay Abdou. doomu yaay Papa Ndiaye nga xam ne moom moo lay ñëwal li ngay sol moo la koy jox boo demee acca eggaleel. waaw bala mooy sa couture. mooy Mbaye Ndiaye doomu yaay Abdou doomu yaay Papa Ndiaye. nga xam ne moom bis bi moom tamit nii ba dara doonul dara laa àndal moom ci bis bi ba nii. waaw Mbaye Ndiaye di ko woo ci bis bi di ko wax ni nag nañ teel a ñëw buñ teelee ñëw foofu daal di neex. Joor seen caali dem ba seen ku baax ku gën ku riis ku mu bëgg man Joor seen suñ borom daa dogal ma bëggal ko sama bopp. dëgg Joor seen caali dem ba seen ku baax ku gën ku riis ku nangoo liggéey waaw borom jaxaay di la woo si bis bi le 28 décembre di la wax ne le 28 décembre yow yaay borom. dëgg waaw di woo ñëpp daal di woo ñëpp. waaw ku lim juum te lii du si nag bi xajul ci cin li mbir mi nag mi ngi noonu kon mbokku téléspectateur u seen télévision Somo TV yàlla nañu yàlla yóbbu incha allah le 28 ak jàmm ñu daal di jàppale Issa ndax du sax. bëgg-bëgg waaye jàppale suñu doom suñu xarit suñu rakk ndax ndaw bu toll nii bëgg dara pour man dañ ko war a taxaw may ko doole te it ñii mu fi jot a lim nii bu fekkee ne tey jàppale Issa rek moo leen ñor kon bés boobu fexe leen bu leen fa kenn jiitu kon donc rendez-vous bi nag li leen Somo TV di wax mooy rendez-vous bi le 28 décembre le 28 décembre na ñëpp teew fu ñuy teew. Festival des Pins ma nga ca wotu hôpitalu Kër Massar bu fekkee ne yaa ngi jógee station Kër Massar rombal banque bi nga romb labo bi romb Brioche Dorée bi mi ngi nekk ci sa gauche bu fekkee ne yaa ngi jógee fële côté Malika rombal gendarmerie bi
rombi hôpital bi moom moo ci topp kon gars yi ku ñëwul nag tooñ nga Issa woote na def na lu mu war a def ne liggéey nañ bu yàgg Issa dafa am lu ma fàtte woon balaa may baara waxtu effectivement mi ñuy jot répétition yi gis nañu ambiance bi foofu ci biir salle bi ngeen di répétition yu tar te tàng. waaw foofu nu mu demee. waaw ak surtout loolu. parce que wax dëgg yàlla booy woon nit ñu lay daggal ticket da nga leen war a tegal ay affaires yu am importance da nga leen war a tegal loo xam ne bu ñu ñëwee man parce que dama bëgg public bu ñu ñëwee. benn personne bu nekk li may def da nga ciy gis sa bopp. waaw loolu laa bëgg waaw moo tax ñu liggéey toog mu teel a répété def répétition teel a répété liggéey lu am doole. waaw ku bëgg a gis ambiance. ok maanaam programme bi le 28 décembre nekkul 100% ambiance de. 200% ambiance la. bari ci yonent bi 200% ambiance. booy yéen da ngeen yokk quoi. waaw dañoo yokk affaire yi. 200% ambiance yokk cere dolli ñeex. kon nag sama gars yi peace and love rendez-vous bi le 28 décembre incha allah ak Mansour Diaw. waaw Bokho.